jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba léegi rek mbokk yi taalibe yi mbokki ami internet Tacko TV la lumière du cœur ñu leen koy toppalee ci màggal gi muy 18 safar ba léegi noonu lañ leen koy toppalee di continuer di leen ko jox demoon nañ tey ci suba jumaa ja jëlal leen la fa xew gontuwaat nañ fii nga xam ne mooy jannatu nag ku ko tudd jàmbaar ji nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw muy Cheikh Béthio di jàmbaari Serigne Saliou ji Cheikh Béthio Thioune nga xam ni kenn du moom Serigne Saliou ñaanal ko defal ko lim ko defal ba tey màggal gi boo ñëwee fii ci jannatu da ngay xam ne dëgg jàmbaari Serigne Touba moo fi ne kon Cheikh Béthio ku ne bëgg na koo am waaye yàlla dafa def yoonu murid la ko suñ borom jox ba tax na tey ëtt boo dem sax am na koo xamante ni moom la ñuy wax Cheikh Béthio ëtt boo dem am na koo xam ne moom la ñuy wax Cheikh Béthio mu mel ne loolu sagug murid la sagug l'islam la mais grâce à Cheikh Saliou Mbacké yàlla nañu suñu borom taas ci leeram Cheikh Saliou Mbacké yàlla na suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ci darajay Serigne Saliou Mbacké kon mu mel ne loolu lañ leen bëgg a indil li xew fii ci jannatu mbokk taalibe yi naka la ñuy dundee màggal gi mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo jóge fene di taalibe Cheikh Béthio Thioune di màggal si ñu waxtaan ak ñoom naka lañ koy dundee ndax ku ne màggal na berne te berne nag wax dëgg fa yàlla fii moom dafay téenee moom muy jannatul maxwa ñu toppal leen li xew ci biir jannatu góor yàlla ziar naa la. jalo ziar bu baax a baax a baax. tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy waañu jannatul maxwa tey ñu rangé inde yi war a teg mbana yi tey naka ngeen di waajalee màggal gi. màggal gi de waaj nañ ko ba pare gannaaw yemb na ba noppi sax waaw ndax ñun wax dëgg neex yàlla lii du suñu coobare waaw du kenn ku du Serigne Touba lii moom du kenn ku du Serigne Khadim Ngom ndax moom si 50 mana la commencé woon ba tey 50 mana la commencé ak ñun. mais lii ci xayma ñaata mbana la li ñu teg. li ñu teg nii 600 mbana. 600 mbana. incha allahu rabbi day boy bu booyee ñu lakk ba mu ñor sa pomme de terre ba mu ñor. waaw dugal ci ndawal li. roof ko ba mu saf. mais bu ñëwee ci 600 mbana yi. gileem yeeg nag yeeg yëpp. gileem a ngi ci biir nag a ngi ci biir ganaar a ngi ci biir xar a ngi ci biir bëy a ngi ci biir fi maanaam lépp xeetu berne boo gisee mi ngi fi. ci 50 mbana lañ commencé woon en 2017 xaw ma en 2018 ñi def 50 mbana 2018 ñëw ñu def 100 mbana lépp ci biir kër gi la nga daan defee. ba 2022 bii. 2022 bii daaw 500 lañ teg ren ñu teg ci 100. daaw ñu ko teg 500 mbana ren ñu teg ci 100 ren ñu teg ci 100 mi 600 nga xam ne sëñ Bamba loo ko jox rek mu delloo la ko. te 600 mbana yi sax mën nañu ne 600 mbana yi gars yi dañ koy këlam di ko di xaar leen. la du des day jeex gars yi ñëw naan ani mbana yi. di la jaram mbana yi. barke Alxuraanul Kariim day jeex gars yi dugg ci dëkk daay dugg si kër gi di laajte mbana yi. mais nga xam ne kër Cheikh Béthio fii leneen la. beneen mbir la loolu maanaam man sax je me pose la question man sama njëm bopp maa ngi naan maa ngi toog 600 mbana barke Alxuraan mënu ma laa wax ne lii lay saf man ma ko toog jox du ma ko ñam. yéen du ngeen ko ñam. barke yàlla man du ma ko ñam man du ma xaw ma nag gars yi xam nga gars yi nag ñam gi nag gaa mën na nekk tamit ngay toog xool ba xam saf na am déet mais boo paree toog ci lekk nga dul mën. ndax toog ci xewlu nga dul mën ndax suba si heure bii nii mat yaa ngi tax suba si heure bi ñëw leen fi. kon suba la affaire yi di commencé. suba si heure bi ñëw leen fi dañuy teg présenté leen rek mais gis nga suba si heure bi la mat yëpp di tàq suba si heure bi fekk na mën a yëpp jeex na ñu ngi taxaw di ko raxasaat incha allahu rabbi ginnaaw suba. mais affaire yi ni ñu ko rangé nii rek dafa neex te dara xew. daay maa xaar ba mu tàq. bu tàqee lay daal suba bu ñëw nga yow suba yegg si fii rek ba mu tàq nga xool lu yéeme ngi noonu man maa ko wax suba ñëwaat fi incha allahu rabbi
yàlla li nga gis lu gën a garaaw loolu noonu. billaay walaay. ñu ngi lay jaajëfal. billaay delloo ziar wér a wér a wér. sëñ bi ziar naa la. waaw maa ngi si jàmm. tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy Jannatu Mahwa. nga nekk ci matt yi di jël di jox xale yi ñuy yóbbu. waaw lépp si yëpp Serigne Touba rek defar màggal moom màggal gannaaw suba gi lépp si màggal Serigne bi rek lépp Serigne beek moom la ñuy def si liggéey bi. nekk si liggéey bi. mu mel ne màggal gi fii gaa ngi waajal xéwal yi bu baax a baax. waaw ñu ngi waajal xéewal bu baax waaw. xéwal yi dina doy fii bu baax. gën a doy gën a bari. gis nañ ni 600 mbanal la gaa yi teg. waaw te nee nañ du doy. waaw lépp ay baax si yëpp Serigne Touba rek. ndeysaan lépp Serigne Touba. lépp Serigne Touba rek waaw lépp ay baax. jaajëf ñu ngi lay jaajëfal. maa lay nuyu. maa ngi lay fay. tey ñu ñëw fekk leen fii ci waañu Jannatu Mahwa bi. mu mel ne fii Njaayeen ak Jóobeen bu ñu fi ñëwee dinañ kontaan. waaw ndax lépp rek ci sëñ Béthio Thioune ñun dañuy dem ci sëñ Béthio Thioune ba mu jeex waaw yal na yàlla lokk leeram nag taasi ko ci barkeelam ak doomam bii mu bàyyi fii taawam mu baax bi ci ginnaawam mu defaral ko ba mu baax waaw moom tamit yal na ko yàlla may gudd fan ak wér ba li sut papaam ay fan waaw ñun kontaan rek fu mu nekk nii. kon mbana yi yéen a ko fas yéenee taal suba mu tàkk. incha allahu rabbi. mais mbana yi ma gis fii bari na de. ah ñu sant Diouf yeeg ak ñu sant Diop bi rek. mais te ñoom dégg naa lii du leen doy de. ah waaw mi ngi doon rek lépp ci sëñ Béthio rek. jërëjëf ñu ngi lay kontaan. waaw kay jërëjëf. waaw ñoo ngi lay dolli siyaar. tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy Jannatu ñu fekk leen ci waañ bi en tant que tout tànk tey bi nga gisee lii lan la def ci yéen. lii macha allah tabarakallah rafet na lool ñoo ngi sin sa nag màggal gi nar naan neex na waañ baa ngi nii waañ bi daa rafet sax xool ni defaree fii fépp lii lépp lii yaa ngi gis lii lépp màggal gee tax lii lépp pour waajal xéewal yi kese la. waaw waajal xéewal gi mu mel ne bi ngeen gisee lii seen xol sedd na daal. waaw seen xol bi kay ñii sedd nañ kay moom bëgg nañ si kay macha allah tabarakallah mais est-ce que lii boo ko gisee avant màggal gi buñ tegee xéwal yi di nga am envie xéwlu. waaw nee am envie xéwlu waaw. waaw. yow ni ma lay gisee nii ku bëgg xéwlu nga may. man kay bëgg ma xéwal de. amay tane gaando. jaajëf ñu ngi lay bëggee bu baax. dama bëggal baax waaw. jërëjëf. jërëjëf mbokki taalibe yi loolu lañ leen indiloon fi nga xamante ni mooy Jannatul Mahwa ñu ñëw xoolal leen mbokki taalibe yi naka la ñuy dundee màggalu Jannatu fii ak benn fan yaakaar naa moo ci des ñu ñëw ci bis bi 18 safar bi ñu ñëwoon fii dugg nañ ci waañ bi gis nañ waañ bi ni ñu tegee ni nga xamante ni mooy inde yi war a teg mbana yi 600 mbana lañ fi war a teg ci bisu 18 safar bi mu mel ne loolu sax gars yi nee nañ du doy dañuy laajte fan la aw kon kenn du Serigne Touba mu mel ne Cheikh Béthio Thioune ni ma leen ko waxee jàmbaar la Serigne Saliou Mbacké defal ko li nga xamante ni moo ko may lii lépp tey muy ñaanal ko ba foo dem ëtt boo dem bëgg nañoo am ku mel ne Cheikh Béthio Thioune waaye suñu borom yoonu Cheikhul Khadim la ko jagleel ba tey ñu am ko gis ngeen ñëpp a ngi waaj ñii ñi ngi raxas mbana yi pour waajal xéewal yi gis ngeen gileem yi ñi ngi fi yeewee lépp ci xeetu ay berne la loo xam ne dañ ko war a waajal ci bisu 18 safar bi màggalee ko Cheikhul Khadim santale ko yàlla ci bisam bi kon loolu lañ leen indiloon ci Jannatu Mahwa di leen jox dig daje rek ba ëllëg ak sunu yeneen i fes si fes yi ñuy jël yeneen yi ci kàttanu suñu borom jërëjëf borom Touba. الذي في كل سار وفي سفر